Omar Sow Adja Sow coowalum xeet kan la lay fàttali. coowalu xeet. waaw waaso. maanaam wàllum waaso. yow pël nga mën joolaa la ki séeréer la waaye li ma nekk moo gën li nga nekk kan la lay fàttali fii fan yi ñu génn rek. moom Omar Sow. waaw xam nga Awa Bokar lii ginnaaw lim kàddu yi mu fi yëkkati woon mu nekk ay propos racistes. moom Omar Sow nag àdduna jëm ci li ni mel waxaat lu méngoog la ay sa Awa Bokar lii taal daal di waxoon moom nag Omar Sow ma ngay wax ni waa Pastef waaye tamit kii rawatina kii di Ousmane Sonko ñoom jàppewuñ ne sax pël yi dañoo nekk ay nit waaye nag bëgguñu leen benn yoon maanaam daal Ousmane Sonko ak Pastef bëgguñu ñii di pël yi. wax loolu Omar Sow. waaw. moom xam nga moom wérul. wérul. lu tax nga ne wëru. Omar Sow fu mu wéree Omar Sow wéru ñàkk a wér moo tax mu toog ni bàyyi na politique ba mu neex ko ñu gis ko mu dugg ci ay tata ba mu neex ko. mu génnaat daal ni yéen Pastefien yi yéen ay jàmbaar ngeen parce que benn lacrymogène lañ ma sànni ma bëgg a tërëf te yéen boobu ba léegi ñu ngi leen di sànni yéen a ngi koy muñ. récemment mu génn dem ci Sénégal 7 toog fa di wax ni yéenewul gouvernement bi. réussite. échec total la leen yéene pour Macky Sall delluwaat si réew mi. kon xam nga ne kooku wérul teg si même Omar Sow boobu moo toogoon ni Macky Sall yow tax nga ñaareel sosal ko fi ci réew mi ñëpp di ko pamte mu toogaat sosalaat Macky Sall daan ni ko yow yaa jël ay oto jox ko Ousmane Sonko pour mu campagner ko loolu fii la fekk. même Omar Sow boobu moo revenir daal di Amadou Ba Macky Sall bëggu la Macky Sall da laa teg ci chaise bi ba pare di gor say tànk Ousmane Sonko la bëgg mu jël réew mi. mu retourné ànd ak Amadou Ba moom bàyyi Macky Sall. dem ba mu yàgg mu frustré wu foofu encore ndax moom ku mu àndal xulóog yow ndax wérul léegi nag mu doogaat ci télé yi pour bëgg a nee xalaat Macky Sall daal ni bëgguma réussite gouvernement bi bëgguma réussite Ousmane Sonko bëgguma réussite le président Diomaye parce que li ma bëgg mooy ñu échec Macky Sall delluwaat ci réew moom mi xasoon Macky Sall démb laa la wax de moom mi sosoloon Macky Sall démb mu toogaat ci télé yi défendre Macky Sall kooku doo ko jàppee nit ku wér ñun pël yi li ñuy wax ni ñun santuñu ko parce que gis nga ñoom ñoo tàmm wàllum waaso gouvernement Macky Sall la loolu xewoon maanaam waa Tamba ñëpp ñoom la ñuy fateel waa Fuuta léegi ñëpp la ñuy fateel te gis nga loolu sax léegi population bi ñooñu noonu secteur yooyu dañ see commencé di yeewu naka lañ siy commencé di yeewu ay nee na ko bandom loolu dafa amatul ci réew mi uma xayri yow pël nga Macky Sall nga war a fateel yow séeréer nga Diomaye nga war a fateel yow soose nga Ousmane Sonko nga war a fateel loolu dafa jóg ci réew mi loolu ñoom ñoo ko dugaloon ci bopp askan bi te ñiñ ko dugaloon ci bopp askan bi mooy ñan mooy dëkk yi nga xamante ne ay daanaka ay pël lañu waaye dañoo reculer maanaam nekkuñu ci maanaam mode bi daanaka ñoom ñoo fay dem détourner seen xel yi wax leen loo xamante ne ñoo xam ne amuñu téléphone daanaka télé na ko ca am dañ koy compter ñoom dañuy neex a convaincre parce que duñu xam amaana lan moo xew ci biir réew léegi ñooñu lañ daan dem defal leen benn formation boo xam ne dañuy raxas seen xel yi dugal leen ci ñoom ba nga xamante ne ay vote bu jotee rek ñoom ñëpp dañuy voter te loolu léegi ñooñu dañoo yeewu parce que Ousmane Sonko gis nga ci impact ci campagne législative yi ci élection législative yi dafa dem ci ñooñu waxtaan ak ñooñu boolewaat leen ci réew mi ba pare ni leen seen réew mi seen dëkk bi mën nañ fi toog di bay du dundee fleuve bi dina yegsi ba foofu di ngeen mën a am ndox pour bay di ngeen mën a am li ngeen bëgg pour enrichir seen dëkk tout en sachant que ni doo leen ñëw Dakar mais seen dëkk mën ngeen fi toog di fi liggéey di fi gis seen bopp delluwaat si jur gi ni leen seen jur yi ngeen yor nii daañu def de telle sorte que képp koo xamante ni gaareti na fi otoom tiimale leen ay pistolet pour récupérer seen jur buñ ko tegee loxo dinañ ko teg atu kaso yu mu mérito delloo si waat leen convaincre at leen waaye neewu leen votel leen ma par la force mais dafa waxtaan ak ñoom ci ñenn ñi dem votel Ousmane Sonko ci élection législative yi gis nañ ko léegi Omar Sow mii nga xamante ni moom moo toog di xeex lii c'est parce que amatul lu mu wax te wérul nit ko wérul nag doo ko jàppee dara parce que ñàkk a wér mënut a weesu nga toog en public ni yéene woo gouvernement bii ñu réussir te yow nga nekk sénégalais sa famille nekk ay sénégalais nga toog di yëkkati kàddu yi naan yéenewuma leen réussite maanaam kon yow yéene woo gouvernement bi réussite mais sénégalais nga yéenewul réussite yow sénégalais nga bëgg ñu torox sénégalais nga bëgg ñu xiif sénégalais nga bëgg ñu mar sénégalais nga bëgg ñu rafler parce que échec gu gouvernement bi mooy échec gu sénégalais yi parce que tey gouvernement bi sénégalais yi ñoo leen fi teg am si ñoom yaakaar pour ñu développer le Sénégal pour ñu jëlee Sénégal si tànk yu mu nekkoon nekk si yeneen tànk doxale am beneen doxaleen boo xam ne noonu la Sénégal di développer di doxalee yow nag en tant que sénégalais en tant que ne nga pël nga te ñun sax nawloowuñ la ñun pël yi parce que li ngay waxloowuñ la ko te déjà poste bi da leen supprimer waat ko waroon na faa bàyyi poste bi waaye terewul ne ñun jot nañ ko ba pare waroon na faa bàyyi poste bi parce que gis nga Omar Sow
dangaa nekk conseiller Macky Sall boo xamante ne Macky Sall du la déglu Macky Sall nawloowu la ba tax nga toog si ay plateau xas Macky Sall sosal Macky Sall loo xamante ni tey rek Macky Sall loolu mënoon na la see topp mais Macky Sall dafa xam ne wéroo moo tax du la topp si mbir yooyu nga toogaat dañu saaga ñun les sénégalais saaga bi mooy yéenewuma leen réussite yéen dama leen a yéen a ngeen torox dama leen a yéen a ngeen rafle dama yéen a Sénégal gën a dellu ginnaaw si dëkk yu am yépp loolu la yéen a sénégalais yi tey boo toogaatee dañu wax wàllum waaso naan kii a gën kii Pastef lijjantiw ko kii fii la ñu toogoon xayri bu ñu ko fàttee daan ni Pastef bugguñu Touba amoon na bu ñu fi toogee màggal dootul amati buggul ñu Tiwaawan bu ñu fi toogee gàmm dootul amati Ousmane Sonko dem seeti kilifa diine yi seeti kilifa yi nga xamante ne mooy suñu kilifa aada yi waaye tenir fa discours bu responsable tenir fa discours bu respectueux ba ñoom ñu jël cadeau jox ko Ousmane Sonko ñaanal réew mi mais nag gis nga réew mi bari ko si mbattal la puus mu dem ku yabu nag jàpp ci jabami teel parce que mënuma concevoir nit ñi nekk ci voie de développement bëgg a développer le Sénégal yow nga nekk jeune sa amoo benn ambition lu dul toog ci télé yi sosalaate toog ci télé yi ni yéenewu ma leen jàmm tey suba bu réew mi développé Omar Sow moom ndax ay doomam buñ ne ko papa da léegi réew mi neex na moom lan la leen di tontu ndax dina leen man kat bokkoon naa si ñu doon xeex pour Sénégal jëm kanam wala man bokkoon naa si ñu bëggul woon Sénégal jëm kanam c'est deux choses différentes gis nga la am na ci ñoo xam ne tey bu ñu amee ay sët daañu rus ndax nañu taxawee woon Sénégal ba ñëpp bëggee Sénégal développé ba ñëpp bëggee Sénégal jóge si tànk yi bon yi mu doon doxee bëgg a yóbbu ko ci yeneen i tànk am na si ñoo xam ne dañoo taxawoon ne àllam mikk Sénégal du développé Omar Sow kon tey bu taxawee di waxaat lii man duma bett parce que dara mënut a gën a rëy yéenewu ma gouvernement bi jàmm yéenewu ma leen ñu avancé loolu dara gën a ko mën a rëy xëy di loolu loo tegaat ci kawam it yaakaar naa ne lee moo ko gën a mën a rëy te daf ko toog en direct daan ni moom nee na du hypocrite gouvernement ba bëggul ñu développé maanaam yow bëggoo gouvernement bi développé mooy yow bëggoo sa bopp développé yow bëggoo ñun ñu développé comme kay nag ñun yéene woo ñu jàmm ñun duñ ko déglu duñ ko topp aussi waaye damaa jàpp ne bu fekkoon ni la mu wax am na fa lay bàyyi poste bi mu def waaye moom mais dañoo gis ne dafa supprimer poste bi lu muy daw deuxième li muy supprimer poste bi tamit da ca daal di dugal li nga xam ne moo nekk Farba Ngom parce que nee nañ ne da ko bandum niñ koy waxee waaye yaakaar naa ne Sénégal ni day asu affaire racisme kenn mënu ko fee dugal waaye nee na pël yooyee li ñuy bëri waa Pastef dañoo bañ pël yi rawatina ki nga xam ne moo nekk Farba Ngom moom loolu la jeexalee poste bi nee na daal Farba Ngom ci pël yi nga xam ne waa Pastef dañ ko bañ ñoom ci lañ bokk loolu lay waral ñu bëgg jël injustice daal di koy teg ci kaw. loolu dafay revenir daal ci yenn naafeq yi titré woon daal ni voilà commence la vengeance de Ousmane Sonko. de loolu la ñu waxoon. oui maanaam commencé nañu vengeance bi maanaam moom Ousmane Sonko commencé na vengeance bi. waaw xayri léegi Ousmane Sonko ba ñuy jël xaalis bi milliards yi di ko versé moom Omar Sow est-ce que Ousmane Sonko yëgoon na ko. surtout. kañ la ñuy xam ni fi ñu toll nii. justice bi moo aaye. oui moo may vent. justice bi mooy revenir aat pour di corriger li nga xam ne moo fi jotoon a xew kañ la ñuy gëm loolu. léegi moom bu ne Farba Ngom dañ koo jaay doole wala Farba Ngom dañ koo bëgg maanaam éliminer. déjà benn Farba Ngom amul benn lu mu mus a nekk député amul benn poids électoral. lu dul Agnam Gueye amu ko tey boo génnee Agnam boo nee Farba Ngom kenn du ko voter loolu leer na muy benn kon donc tey Ousmane Sonko àdduna wërngal këpp ñoo koy topp. tey gis nga keroog ca Mauritanie ba mu demee naar yi bëggoon koo nangu ci ñun gis nga ko. donc bu revenir aatee daan ni Ousmane Sonko dafa bëgg a teg injustice ki nga xamante ni mooy Farba Ngom. dama jàpp ni kon dañ naan Ousmane Sonko xanaa moom justice bi. surtout jar naa laaj justice bi xanaa kon moom justice Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko mooy toog fa mu toog daan ne justice bi jàppal leen ma Farba Ngom gis nga xayri. oui justice ba mu ñàkkee ci réew mi ñun gis nañ ko parce que justice ba mu ñàkkee ci réew mi. convocation këyit yi ñu ko doon bindee dañ koo xotti dootoo jotati convocation amul convocation dañ lay fekk sa kër. ay nit yu rëy. gàddu la yóbbu la ci kaso bi. mettre la sous mandat dépôt toog ba mu neex la ñu génne la ni la demal nga ñibbi moment boobu la justice ñàkkoon ci réew mi. moment boobu dama jàpp ni mooy registre bu ñu doon bind convocation dañ koo xotti woon wala ñu lakk ko parce que koo ci gis ñu yóbbu ko kaso sans convocation. dañuy jékki saa yi pointé sa buntu kër mal ma ne la yóbbu la. def nañ ko le président Diomaye. def nañ ko El Malick Ndiaye def nañ ko Ousmane Sonko def nañ ko 2000 personnes yoo xamante ne dañ doon xeex démocratie
amul convocation léegi nag bu ñu demee ba indiwaat convocation justice ma ngay doxal yoon muy benn ñaareel ba nee nañ démocratie amul ci réew mi ba démocratie amul woon ci réew mi ñun fekkee woon nañ ko ba ñu génnee di xeex démocratie di xeex système bu bon di xeex 3e mandat taxaw pour xeex suñu ak suñu ay yelleef préfet bi dafa bañoon ne duñu accordeel pour ñu génn manifester wu loolu ñàkk yoon ci réew mi boobu la amoon ba ñu jëlee jeunesse bi buum leen dóor leen torturer leen kidnapper leen yóbbu leen si ay endroit dóor leen ba ñuy bëgg a dee sotti leen ay suuf yóbbu leen ci kaso bi boobu la ñu jàpp ne justice amul woon te boobu amoon nañ ministre de la justice de amoon na bien sûr amoon nañ ministre de la justice mais moo gënoon a absent amuñu ko woon amoon nañ ko waaye daa mel ni amuñu ko woon Oumou Khayri ba ñu jëlee ñi nga xamante ne tey jii nii ñooy seen ay boomu réew ñu doon xeex seen àq ak seen yelleef ñu tiire leen ay bal ka yoroon drapeau Sénégal ga ka sukkoon ca suuf menuisier ba ñu bàyyi woon ba ñu fekkoon muy liggéeyam ak ñeneen ñi nga xamante ne dañoo ñëw di xeex àq ak yelleef ñu tóor leen ay bal ñu tëdd ci suuf te ay résultat autopsie wane ni lii ay bal réel la te lal jiitu loolu Macky Sall jël suñu 45 milliards jëndee ko ay armes yi ca fa mu nekk xamuñu ko gisuñu ko lu dul jàpp nañ ci Jérôme Bandiaky lu dul jàpp nañ ci frère Doudou Ka bi Papi lu dul jàpp nañ si Mbës à part ça ana yeneen armes yi boobu lañ jàpp ni injustice dafa amoon ci réew mi léegi nag bu ñu demee ba nit di waxal président de la république wala ngay waxal premier ministre bi ñu yóbbu la ca yoon nga baalu àq ñu bàyyi la nga ñibbi gis nañ ko fi ay nit yu célèbre ñu bàyyi la nga ñibbi dañoo jàpp ni justice am na ci réew mi dañoo jàpp ni justice am na ci réew mi le pourquoi danga naan gis koo xam ne dañ ko doon jàpp sans PV ñu yóbbu la def la sous mandat dépôt te tey da ngay gis koo xamante ne dafa wax wala mu def ñu ñëw jël si ko délai bañ koy àppal pour àtte ko du weesu une semaine le président Diomaye ñaata mois la def kasu 11 mois de détention presque la def 1 an 11 mois de détention mère Amy Diamy def na 2 ans yu manqué ay ñoom Pape Abdoulaye Touré ñaata mois la ñu def le président Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne tey jii nii ñoo nekkoondoo woon di xeex seen ay àq ak seen ay yelleef ñun ñii def nañ 4 mois de détention ñeneen def nañ ay 6 mois de détention ñeneen boobu la ñu jàpp ni yoon amul woon mais fi ñu toll nii nag ku taxaw ni yoon amul naa fekk nga da nga gis dëgg ba pare naa fekk mooy ku gis dëgg xam ne lii dëgg la nga bàyyi ko fa di wax leneen lu bokkul ak dëgg Omar Sow nag duñ ko topp dañ koy bàyyi ak yàlla xam nga tax ñu koy bàyyi ak yàlla lan moo tax parce que yéenewuñu jàmm te nit nag bu la yéenewul jàmm mu di la ñaanal lu bon di la ñaanal loo xamante ne tey safaan la mooy yéenewu ma leen jàmm bëgguma ngeen réussir maanaam bëgg naa ngeen xiif ngeen mar ngeen rafle bàyyi nañ ko ak yàlla na jiitu ci moom nit la ñuy waxal mu ngi noonu en tout cas moom Omar Sow mu daal di waaj yëkkati kaddu yi nga xam ne ku ko dégg ñaawlu nga ko ba pare nag daal di supprimer la nga xam ne moo nekk poste ba ndax jaroon na kon muy koy daal di posté mu loolu weesoo ndeyasu coowalum Prodac ak li nga xam ne moo nekk Mame Mbaye Niang boobule dossier mu seqoon ko ak ki nga xam ne moo nekk l'actuel premier ministre de Ousmane Sonko boobule dossier nag ndeyasu IGF daal dina ci andi ay révélation yu xaw a doy waar ndax bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moo nekk le rapport qui a été rédigé